yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jot li boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. soppi ko daara tegoon ko ci loxol sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh Jëmm Fall yàlla na yàlla dolli ay ngërëmam ak leeram bu baax a baax ngir mu liggéeyal ko fi xam ngeen ne daara ju mag joo xam day ànd ak jàkka ànd ak ay mbaar Serigne Cheikh Jëmm tàmbali liggéey bi tàmbali lu doy waar xam ngeen ne ñaari bâtiment yi ngeen di gis nii moo ko fi defoon ak miir bii ko wër yàlla dogal itam Serigne Cheikh Jëmm fekki maamam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall ak wajuroo Cheikh Modou Moustapha Fall tey nag bàyyi fi jàmbaar sëñ Amdi Fall mi nga xam ne Cheikh Ibrahima ko dencaloon mu sëñ Amdi Modou Mbenn yàlla na yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko mu war a yeggale liggéey bi xam ngeen ne barki dem bu gis ngeen mu ñëwal fi boppam ànd ak njaboot gi ànd ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw toog fi def fi waxtaan wu am solo ngir soññee lu jëm ci liggéey bu tedd bii liggéey bi nag mi ngi dox bu baax a baax ndax ku ñëw gis ne bâtiment yi taxaw na ndax defe naa ne ñaari bâtiment yi taxaw na waaye tamit beneen bâtiment bi nga xam ne moom lañ mujj a fondation moom tam gis ngeen mi ngi nii raase na ba gis ngeen gazage bii ci seen gannaaw sax mooy liy yeggale séenage kaw yii ngir ñu mën a yegg ci coffrage ak kuule defe naa loolu la ñuy mottali waaye gis ngeen itam bâtiment bu nekk dana ànd ak ay mbaar mel na ne yee ca penku ba ni la ca kanam mbaar yi tàmbali nañ ko ndax fondation baa ngi dox gis ngeen léegi ñu ngi doon kuule day ak yenn yi nga xam ne mooy luy jub pour fondation bi tey jii nag ci talaata ji xam ngeen ne ci ngoon gi gis ngeen ne sax nag mbooloo mi foo sànn mbatt mu tag jëwriñ yaa ngi fi di siyaar bu baax nag Serigne Fallum sëñ Ndéréminte Serigne Moustapha Fall Falilou waaye mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn manqué wul loxo tàmbali kër Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci kër sëñ Gunda Sa Bigué ak mboolem ñu mas a jox seen bopp Cheikh Ibra ña jébbaloon ca Gànjool nga xam ne boobu sax sëñ Tuubaa demu ko ci géej gi mën naa ci tukku mel ne Cheikh Babacar Lo sëñ Mun Njaay ñaay sëñ Modou Gueye ñaay ñooñu nga xam ne ca mag ña lañ bokk ca magi njébbal ya ndax kenn jiituwu leen fi Cheikh Ibra seen njaboot tamit ba nga xam ne ñi nga xam ne Cheikh Modou Moustapha Fall leen wàcc ca daara ji nga xam ne gannaaw Cheikh Ibra sax lañ door a am ngërëm ñëpp boo fa xoolee bàyyi koo nañ fu nekk ci àddina bi ngir ñëw ci wii si liggéey bu tedd bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko santaane sëriñ bi nag li mu mujj woon a wax bu yàggul mooy dafa wax ne liggéey bi ñëpp la ci woo muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw mooy képp koo xam ne ab soppe nga wala nga di taalibe wala ngay mbokk wala nga àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall say maam àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall woo na la ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni bii liggéey la boo xam ne liggéeyal njariñ la njariñal kese la ndax maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu woote lépp njariñ kese ndax moom ñàkk dégg nga ay ca murit jàmbaar ca waar wa Baye Ndonga borom la modèle yaa ngi bàyyi ko Ndakaaru nga xam ne semaine bu jot daanaka ngeen fàkku ñëw ak li ngeen am lépp teew si ci liggéey bi dal ngeen fi fekk tey bi ngeen ñëwee ak fan la liggéey bi toll. bisimilah barki Cheikh Falilou Fall jaaraama Cheikh Moustapha Fall Falilou sëñ Mamoun ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la bëggee bu baax di nuyu tamit ñi lay teewlu ci Jazboul Mouride TV wax dëgg yàlla mën naa ne buñ koy tënk ci kaddu yu gàtt rek dañ naan tey dañoo am mbégte boo xamante ni mu ne suñ koo natt ndax lan dañoo ñëw ci li nga xamante ni moom la ñuy dund ñëw ci li nga xamante ni moo ñuy yëngal muy ndigal ñu yaakaar Cheikh Ibrahima Fall teeg ëllëg doyloo defe naa bu ñu woowee ci lii lépp lu ñu amoon dañ koy bàyyi wax nga ko léegi ci sa tàmbali kaddu nee nga semaine bu ne dañuy bàyyi lu ñu amoon yëpp Ndakaaru ñëw fii te du ñun kase fu waay ne rek yaa ngi ñëw muy ci biir réew mi ak ci bitim réew lu waay am rek da nga ciy profité ñëw liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall te defe naa mooy détermination bépp murid sëñ Maam bu ma gisee tey murid yi wër fii nii nga xamante ni actuellement ñu ngi si gazage damay am yëg-yëg bu rëy ndax kat dañuy faral di baaxoo di gis si chantier yu mel nii ñi nga xamante ni ñoo qualifié ci domaine yi rek ñoo fay nekk amaana dañ leen di fay mbaa ñu nekk li nga xamante ni moom la ñu jàng waaye boo xoolee mën naa ne ñi yëngu ci maçon wala ñi yëngu ci ferraillerie boo xoolee néew na lool ñi si yëngu yëpp du luñ jàng mbaa lu ñu xam waaye ñëw tàbbi ci sëriñ moo tax ñu mën kon defe naa loolu tawfeex la leneen lu ma ci gën a remarqué sëñ Mamoun mooy booy xool norme tabax dañuy faral di wax naan dosage daf si am solo mais da ngay gis murid yi yoruñu këyit yoruñu bég dañu xool xayma si seen bët ak si tawfeexu sëriñ lépp lu nu gaz rek mën naa ne day dëppoo ak li nga xamante ni mooy norme yi nga xamante ni mooy wuyu ci poto yi mooy wuyu ci chaînage yi kon loolu tawfeex la wax dëgg yàlla ñu ngi ci am mbégte bu rëy ndax ku ci ne ci ñun rek lii moo lay yëngal mooy animé mooy yëngal sa ruux di yëngal sa jëm kon defe naa bu ci nekkee nii rek tawfeex lay doonaat di ci santaat sëriñ bi bañ ci bokk ci ñi nga xamante ne ñu ngi koy doxal te xam naa ne damay tënkaat tuuti rek sëñ Mamoun liggéey bi ku ko xool ni mu demee ak ci tàmbali beeg léegi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall kenn moom ndax lu ne ñëw na perturbé ko muy corona ak yeneen muy yëngu-yëngu jamono waaye saa su ne rek dañ koy wéer
waaye ñoom fasuñoo yéene benn yoon bàyyi ko dañuy wéeru rek am ak noppalu rek waaye dañuy ñëwaat kon loolu mooy wane ni sëriñ bi rek ay sëriñ bi ñu ciy santaat bu baax sëñ Maam. modèle xanaa Cheikh Ibrahima mooy modèle. Cheikh Ibrahima Fall mën naa ne mooy modèle typique fépp fu ñuy wut modèle def naa buñ jàppee Cheikh Ibrahima Fall am ko muy ci wàllu ndeyjoor ci wàllu càmmoñ di fépp foo xamante ne nit mu nees na koo xalaat rek Cheikh Ibrahima la modèle kon defe naa moom mën na sëkk modèle sëñ Maam. jërëjëf Baye Ndonga santaat nañ bu baax a baax moom ci groupe bi la bokk waa Jazboul Mouride TV mel na ne Baye Mbaye loolu lay jàkkaarlool moom itam gis nañ ne boobaa léegi gisoo mi ngi takk ciment sax ak abias bi moom Mouride la su ko defee Baye Mbaye yow dem da nga may jege rek su ko defee léegi nga wax ma fan la gasage bi toll yow moom mel na ne brouette yi xam nga ñaata brouette la ñuy soxla xam nga ñaata tonni ciment la ñuy soxla xam nga itam ci suuf ñaata brouette la ñuy soxla fu liggéey bi toll. sëñ bi ñu ngi siyaare bu baax tey siyaare mboolem murid yi nga xamante ni ñooy safoo saa si nekk li nga mooy Jazboul Mouride TV ñu ngi leen di bëggee lu bari ak di leen namm lool comme ni ko sëñ bi waxee rek ñi ngi fii si gazage bi fii la ciment bi di tooyee fii lañ koy séddalee si bâtiment yi murid yi ñëw nañ comme ni nga ko waxee sànq Baye Ndongo ak ñeneen ñi jógee Ndakaaru ñi jógee biti réew ak si yeneen gox yëpp ngir fekke si liggéeyu sëriñ bi fii dama koy faral di wax ne Baye Fall gi lu nee ngi fi ku nee ngi fi kon ku bëggul lu ne ak ku ne faaw nga jaar fi ndax liggéey bi nag day liggéeyu Cheikh Ibra Fall te sëñ Touba moo ko digal Cheikh Ibra kon loolu daa doon lu am solo sëñ bi fii nag ni ko Baye Ndongo waxee mbiru sëriñ bi rek moo fi nekk école de formation la ndax man waxtaan naak Baye Thierno mi nga xam mooy yor mool yi nee na jannatu la ñëw sëñ Modou Aminta nee na boobu ki daan mool da daan fay waaye man maa ñëw ba si moom na ko bis ni ki tey dootoo fayati ku lay moolal waaye nee na si diggante bi formé na si ñeneen ñoo xamante ne ay mooleur lañ nga tey jii bu tegee mool bi bay bëgg a yóbbu birig yi da ngay gis xale yi dañ koy xëccoo nee na loolu ñaan gu nangu la ñu ko sëriñ bi defal am na ñu ma xam ñu wóor ne fii lañ doone ferrailleur waaw am na ñu ma xam ñoo xam ne tey jii fii lañ nekk maçon waaw ndax Cheikh Ibra lu sëñ Bamba bëggul ne Cheikh Ibra ne mën naa am sëñ Saliou Fat Sow moo ma ne Baye Ibrahima Thiam leen ko wax fa njaarim moo ne seen maama toog fii ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am kon nag moo ndax Cheikh Ibra ba bàyyi xel ne sëñ Saliou Niang nee na Cheikh Ibra mas na mën a Saliou jàngal ma fees ndax bu ma ko sëñ Bamba sante ma man ko kon Cheikh Ibra du tële dara tëlewul dara mooy li ngay wax léegi tëlewul dara bàyyi ma pend mi nga xamante ne tey jii si liggéey bi moo jiite li nga xam mooy ferrailleur yi moom it nee na ma jàngu ko fenn maanaam si liggéeyu barab ya fa la tàmbalee di ba tey jii nii tey mboolem kuy yëngu sax si ferraille moom mooy doon sa jëwriñ fii te loolu kon mën nañu wax école de formation moo am si barab bii ñu nekk muy mbir moo xamante ni mbiru saayar da see am waaye mbiru baatin itam am si maanaam tawféex ju rëy la daal ni ko Baye Ndongo waxee ñu dajale mbir yi fii nga xamante ni dose buñ soxla buñ ko gazee muy loolu lépp luñ bëgg daal day yamook dëgg-dëgg ak li nga xamante ni moom lañ soxla te loolu yëpp day tawféex sëñ bi ak Baye Mbaye ba tey dëgguma la da ngaa wax lu daw sama yaram mooy ouvrier buñ soxla rek Cheikh Ibra am na ko am na ko ni amul entreprise amul benn maanaam ñoo xam ne ñoom la ñuy jëli di leen fay pour ñuy def dara ndax luñ soxla am na ci biir kër gi ba si architecte bi sax taalibe sëñ Modou Aminta la man xam naa ñu bari ñoo xam ne sax Cheikh Ibra lañ gëm Cheikh Ibra lañ yaakaar Cheikh Ibra lañuy noyee waxuma la lii waaye ay nit ñu weex lañ jiite ci àddina si yëpp di ay jàmbaar yoo xamante ne bii foo dem ci àddina si gis na mbooloo lañ fa jiite di leen liggéeyloo ci wàllu technique ak yu bëree bëri bàyyi xel ni nag cosaan la ci yoon wi ndax Cheikh Issa Diène koro bi ñu liggéey jumaay Njaaréem architecte bi moo doon Cheikh Issa Diène jumaa ja Turquie lañ jëlee plan ba Istanbul fa laa jóge nii dem naa ba gis jumaa ja ñu mel da nga xam ne muska bëla foofu lañ jëlee plan jumaay Njaaréem def bërki bis ni ki tey daa ko mën naa ne waxtu fekk na ma foofu ci Istanbul kon dafay mel ne loolu yàgg na ci yoon wi bi ci des itam mooy bàyyi xel ne Cheikh Ibra mos a jëgaane dara lu mas a di jiite woonu ne am na ko ndax mboolem luñ mas di liggéey ci kër gi ay ñooñam ñoo ko daal liggéey boo fi ne bàyyi xel bu baax a baax ne diwu segal sax Cheikh Ibra daawul lekk diwu importé même Baye Ban boo àndoon njëriñ bu ñu waxee kër Baye Banda Wade mu niin maam si Mora segal sa am Cheikh diw ga mboolem Hollande Cheikh Ibra jële woon na fa ñoo xam ne doon foofu def formation ci wàllu mbay ba muy nekk tasineer Gandiol loolu la yore woon Sëñ Tuubaa ci njaarim sax bu dee wàllum tëgg amoon na ko daa tëggal jaafiree Baye sa xewartaale ko daa ëw moo ko daa ëw jaafiree Baye Mbacke Diouf ñoom ñoo doon maçon ya Baye Këla sëñ Mouride Sadiq sëñ Fallou Falloum Cheikh Ibra sëñ Cheikh Fatak Diop ñoo doon menuisier ya ko daa daajal gaal yi tey jii xoolal ñii liggéey wàllum menuiserie tax am ci dara xam nañ ne lépp luy nuru wàllum
dessiné ci wàllum bant tey jii boo demee njaarim gis gaal yi nañ ko daa dessiné te dañ ko daa yett booba yii xewul ay ciseaux yooyu amul te xoolal tey jamono jii nii tey chef de ñi nga xam jàng nañ ko sax ba am seeni diplôme seenu xereñ te àggugul sax ci na mag ñi daa yette bant yi ba daa ci def ay dessin ak di bind loo xam ne te booba ñoom diggante sëñ Fallou Fallum Cheikh Ibra ndax li ma lay wax ni bu ñu àndoon Touba Fall moom la gaalu tañaag yaag martu ya nga xam ne sëñ Fallou Fall ko daa daajal sëñ Touba ca gaal yi ci njëriñ kon loolu day wane ne fii am na lu ne Baye Assane Ndaw ñi ngay gis nii tey chef de chantier la bâtiment yi këram yëpp moo koy tracé boppam fan la ko jànge ci liggéey Cheikh Ibra Fall ci la doon architecte sëñ Moussa moom dama ko jëlale moom dama ko jéggi moom ndax moom ba yoon wi sosoo ba ma xamee xam ne ko ba tey lu ñu liggéey ci yoon wi ak lu ko jiitu man lu ma jiitu dimension benn la mooy natt ba mbaar mais général commencé liggéey sëñ Moussa natt na mu war a toll liggéey yu fi am yu ci bëree pan dimension yi ci loo xam ne tege kon li ma jubloo wax rek mooy Cheikh Ibra manqué wul dara lépp la am loolu bësaate sax am na waaw parce que murid yi sëñ Moussa te daa waxoon ne murid nañuy bësante ndax ñu bëggante waaw am na ci murid boo xamante ni bii tey waaw sëñ Bara Seck ñu koy ziar baax a baax moom ku liggéey ba ngoon jot saw yaroon fasu moo lay yóbbu ci roq bee bës la ba nga delluwaat man di fonctionné waat boo xëyee ndax man ñi bu ma jógee fii ca moom laa jëm incha allah ndax sama yaram yi faaw ñu noddanti ko waaw su waaw ndax nor yi amoon ci àll ci diggante yoon yëpp faaw ma noddanti ko tey maa ngi sant nag bu baax a baax di leen sant yéen ay jàmbaar ngeen tey xam naa ne am na lu leen Cheikh Ibra liggéeyloo jës bul murid tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax taxawaay bi àdduna bépp foo dem ci àdduna bi ñu ngi leen di laaj ñu ngi leen di bàyyi xel ndax gis nañ taxawaay bi am na solo lool yan kàddu ngay tëjee su ko defee ñu daal di dem nag ci jaxase bi mën a ànd gars yi jaxase ndax ñu jaxasoo Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride mooy li may wax saa su nekk rek ñi nga xamante ne dañoo jàpp ni liggéey bi Baye Fall yi rek ko moom maanaam liggéey bi sëriñ bi sant Cheikh Ibrahima Fall mbooleem kuy murid moo ko moom ndax baabul muridiina lañ wax kon képp ku bëgg lu baax war nga fee ñëw tàbbi si sa alal si sa doole si sa xel sa xam-xam ak lépp murid yi nga xamante ne nag moom ñëwaguñ nañu ñëw sëñ Mamour murid yi nga xam ne yónnee guñ nañu yónnee ndax liggéey bi kat ñàkk see fës wóoru waaw doon na loo xam lu doy waar comme li nga wax sànq nag Baye Malak maa ngi koy siyaar bu baax nee na fii la bëgg a ñëw defee stage am wàllum bâtiment la jàng waaw démb la ma ko wax nee na fii la bëgg a ñëw def see stage am kon mooy li nga doon wax rek Cheikh Ibra Fall moom tëlewul dara lépp am na ko am na lu ne am na ku ne alhamdulilah waaw jërëjëf Baye Mbayloo Baye Fall jërëjëf Baye Ndonga Fall jaa ngeen jëf sant nañ bu baax a baax a baax suñu xol sedd na tarkal mbokk yi ñoo ngi taxaw nag ak sama nijaay bopp sëñ Modou Mbène Badiane sëñ Modou Mbène Badiane nag moom xam ngeen ko bu baax a baax ci waar bi muy jàmbaar lool jàmbaar ci liggéey bi ba pare jàmbaar ci yeneen i mbir nag ndax yeneen i mbir yi mooy di dimbali nag askan wi bu baax a baax a baax ci seen wérgu yaram ndax bu ko xam sax xam ci moom loolu bu baax a baax dama ko daa wax naan ko ndekete Cheikh Ibra ku bëri gaay la ndax noonu lépp la occupé lépp la téye ci loxoom ba ci médecine traditionnelle Cheikh Ibra ci mën ñëpp téere bi may faje al istighnaahu ani docteur moom laay faje sëñ bi ci boppam sëñ mag moo woon sëñ Saliou Fall te njëriñ boole ak woo sëñ mu dem mu toog mu ne ko Ahmadou mu ne ko Mbakke ne ko Saliou mii ne yulli xam-xamam bi mu yor nga bind ko ci ay feggu bu ëllëgee fere jariñoo ko téere yooyee benn ba ñuy wax al istighnaahu ani docteur moom laay faje tubarkalla déggal loolu tubarkalla sama nijaay dama sentir loo xam ne waxoon naa ko léegi dama yëg man ne li ma la wax ne dama ci teg sama bët tey kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride muy sëñ Amdi Fall muy sëñ Mor Fall Mbène saa boo toogee fi wetam bëgg mu bëgg bëgg mu rey bëgg mu kontaan ne ko Fall liggéey baa ngay dox ndax démb ci ba ma sëñ daam ne ma ndax fu mu toll ma ne ko ma ngay dox sëñ bi daa muuñ na ma ngay dox ma ne ko ma ngay dox mu ne waaw kon mën naa dox na dox liggéey bi doon ko ñor
liggéey am na bis mu woote ba nit ñi ñëw mu ne leen liggéeyub sëñ Tuubaa bee de yemalewu ma ko dara dama bëgg yitte yoo leen am ngeen bàyyi ko dem fa nekk ca daan ne képp koo xam da nga am ay itte àddina ba mu teelaa xëy ca liggéey ba damal xëyal ma ci liggéey boo wàccee nga jaar fa ma fay la kon kooku liggéey bi doo nga ko ñor sëñ am di liggéey bi doo nga ko ñor barki sarafal man mi xeebu mii de wax di yàlla xam naa ne liggéey bi doo nga ko ñor ndax wax na ma ko ay yoonu yoon yitteel na ko ay yoonu te loolu nag moom noonu la mën a mel du hasard ndax ku fi nekkal Cheikh Fall rek liggéey sëñ Tuubaa la ñor ndax sëñ Abdou Lahad daa am lu mu waxoon ci Cheikh Khady Gueye ne ko dama lay yónni sëñ Modou Minta mu ñëw ak ñi rakkam yam àndal mu ne leen kër sëñ Tuubaa dafa am mbañ kër Cheikh Fall am mbañ mbañal kër sëñ Tuubaa mooy nga toog ci toogub sëñ Tuubaa bii doo digle doo tere ku ko def lekk nga mbañam kër sëñ Tuubaa mbañam kër Cheikh Fall mooy nga toog ci toogub Cheikh Fall bii doo jëfe ndigal te doo moytu tere nee na ku ko def lekk nga mbañam kër Cheikh Fall kon ku fi nekk Cheikh Fall rek loolu mooy sa melokaan waaw liggéey fu ñu woote liggéey bu moo la gënal sëñ Modou Minta da daan sa ñàkk këram ñun toog nañ fii Xelkom dem Xelkom bañ ñëwee bañ jógee Xelkom ñëw dañoo gis mu ñàkk kër ga te ndigal lu masaa jot amul dugg amul génn waaw ñàkk sa kër nag mënut a weesu kër gi duma fa dugguwaat tant que ndigal la sëñ Tuubaa yi àggut waaw noonu la sëñ am di doxale ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér njabootam gépp a ngi ñëw nag fi ñu toll wax dëgg yàlla taalibe yi doom yi ñëpp ngi ñëw ci taxawaay yi sëñ Fallou sëñ Mourtala ñoom ñëpp gis naa ñoo ngi fi sëñ Cheikh Khady sëñ Cheikh am sëñ Cheikh Mourou Mbenn ñoom ñëpp a ngi ñëw sëñ Cheikh Khady sëñ Fallou moom mooy jëwriñ ju mag ji ndax mooy loxo ndeyjooram moom moo mag ci sët sëñ Mourou Mbenn moom chaque jour day ñëw rakkam yi sëñ Mourtala Fall moom nga wax ak ñoom ñëpp kenn du des loolu lépp nag bëgg bànneexam rek la ñuy daboo bànneexam kese ndax ittee sëriñ bi soo ittee joo mën di ne su ittee sëñ bi taxawee rek boo ko bàyyee saa soo noppee rek ittee sëñ sa itte mat ndax sëñ Tuubaa moo ne waq dil hawaahi yi la zina daamoo fi xidmati wahab lahu maaraamo ku nekk tu sax di ma liggéeyal loo mën di bëgg loo mën di nam lépp mën na su borom mën na koo faj waaw loolu nag wax du yàlla loolu doy na sëkk sëñ waroon nun daal noo ngi fi duñ dem sëñ bi bu ne woon bu kenn ñibbi Modou Mbenn jekk man du ma dem fenn maa ngi fii ba kere ndigal li jeex yow ndigal rek nga xam nañ la bu baax xam sama nijaay yàlla yàggal la fi loolu te wéral la barke Maam Cheikh Ibrahima Fall tubaarkàlla kon gis ngeen ñi ngi sol nañ bay wàññikuwaat ñu ñëwaat pour mën a jëmaat ci beneen bâtiment wala ci yeneen i séance yoo xam ne moom lañ war a sol mbokk yi kon liggéey baa ngi dox mi ngi dox bu baax a baax te kii fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda saa boo toogee fi tam bëgg mu bëgg bëgg mu muuñ bëgg mu reye bëgg mu kontaan ne ko Fall liggéey baa ngay dox saa boo ko ne liggéey baa ngay dox mu muuñ daal di ree ndax moom fi mu ne mooy mën naa dox na dox mën naa dox na dox tubaarkàlla kon mi ngi dox bu baax a baax Fall yàlla na nga fekk lépp ci barket Maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina tubaarkàlla bismilaay murit sëriñ bi ne ñu wàcc ba suba ak jàmm sëriñ bi ne ñu wàcc ba suba ak jàmm sëriñ bi ne ñu wàcc ba suba ak jàmm bu subaa nag nañ teel a xëy bu subaa nag nañ teel a xëy bu subaa nag nañ yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jot li boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla